salaamaaleykum mbokk taalibe yi salaamaaleykum waa Haqqul Mubin TV waaw maa ngi tudd Hamadoune Ben Aya waaw ñu may woowee Baye Ben. guddi gi incha allah le 8 juillet lay am fële ca stade Marius Ndiaye comme première édition bi rek ci benn bërëb bi la foofu ci stadium Marius Ndiaye stade basket bi daanaka bu ñu tabaskee ba noppi rek. samedi bi ci njëkk bu dellu si waatee rek ci la bés bi di taxaw waaw guddi Zikrullah la nag niñ ko faral di defee rek ni ko góor yàlla yi xamee ñun waa kër Cheikh Moussa Cissé ñëpp xam nañu ci Zikrullah ñëpp xam nañu ci sikar ñëpp xam nañu ci bàkk laa ilaha illallah ñëpp xam nañu ci yëkkati baatu laa ilaha illallah baatu laa ilaha illallah nag mooy baat bi nga xam ni moom la ñu Cheikh Moussa jox moom la ñu xam moom la ñu nampatal moom la ñu tudd saa su nekk te moom la ñu bëgg a wane moom la ñu bëgg a fësal ci bés bi waaw képp ku waxtaanee ci baatu laa ilaha illallah képp ku yëkkati baatu laa ilaha illallah képp ku wane laa ilaha illallah wane nga Cheikh Moussa Cissé ndax Cheikh Moussa Cissé benn baat boobu la yore moom la ñu jox moom la ñu sàmmloo moom la ñu waxloo comme ni mu ko daan waxee bëgg nañ buntu kër bu ci nekk ñu yëkkati fa baatu laa ilaha illallah bu ñu noppee ba noppi ñu waxtaanee ko guddi Zikrullah nag du déroger ci règle bi. sikar turu yàlla la waxtaan ci kan mooy Cheikh Moussa Cissé waxtaan tamit ci baatu laa ilaha illallah mooy li nga xam ne moom la ñu jox bu ko defee nag ci taxawaay bi bésu fësal la bésu communication la bésu wone tolluwaayu liggéeyu Cheikh Moussa Cissé la looloo tax nit ñu ci gën a bëgg mooy massification bi maanaam dañoo bëgg kilifa yëpp waxtaan ak seeni njaboot ñëpp takku fu ñu munti nekk ci Sénégal région bu ñu munti nekk événement bi nga xam ne benn yoon lay am si ñett at wala si ñeent at yaakaar naa ñëpp mun nañ def sacrifice bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw ci guddi gi di guddi Cheikh Moussa Cissé ñaame borom daaru programme bi 20h lay commencé diggante 20h ba 23h ci la arrivée des sang yi ci la kilifa yi war a agsi donc sang ñu dem seeti yëpp waxtaan nañ ak ñoom ci loolu 20h 23h si la kilifa yi di agsi donc jëwriñ ñi mbokk taalibe yi nañu organiser wu kilifa yi ñu fexe 23h au maximum mu fekk leen fa ñu mën a dégganteeg ñoom ñu mën leen a accueillir ñu dugal leen ci stade bi kilifa gi yéeg ziar xalifa bi su boobaa góor yàlla yi ñoom ñu yéeg toog ci tribune yi problème bi ñu amoon nag bii passé mooy góor yàlla yu bëri ñëw nañ waaye ñu bëri dañoo toog ci biti kon loolu message bu ñuy lancé la góor yàlla yi bu ñu ñëwee ngir yàlla war a suul nañ dugg ci biir salle bu kenn toog ci biti à partir de 20h na salle bi fees dell na ñëpp dugg ñu am taxawaay bu rafet dañu sol suñu yére yu gën a rafet code couleur bi blanc la waaw képp ku am yére bu weex laxasaay bu weex loo mënti am rek nga sol sa yére yu gën a rafet ni ko sëñ Omar Cissé di waxee ñu ñëw ñu jekkal bés bi ñu taaral bés bi bu ñu ñëwee bu mu am xëccoo bu mu am xiiroo daanaka du am sax waaw ndax góor yàlla yi moom romb nañ foofu kon ku ñëw rek na nga fexe dugg ak sa kilifa accompagner ko sikar kilifa gi ziar xalifa bi su boobaa ñu si des nag ñu yéeg ci gradin bi programme bi nag 80% temps bi yëpp sikar la waaw 20h 23h arrivée des sang yi la 23h bu jotee 23h minuit ouverture Zikrullah ak Samfal donc waa kër Cheikh Ablaye Diagne Maris ñoom nga xam ne ñoom ñooy jiite kuréelu Samfal ñaari fanu weeru koor yi ñoom ñooy def 1 heure de temps Samfal donc góor yàlla yëpp moo tax ñu ne à partir de 23h bu ñu arrêté rek sikar si day tàmbali góor yàlla yëpp foog ñu nekk ci biir minuit ba 1h du matin dañuy jox suñu mbokk séeréer yi waa Ñoojoor la ñuy booleeg waa Fatick waa Mbour waa Ñaaxaar ñu dëbbee sikar si mooy suñu sikaru séeréer yooyu noonu nga xam ni moo am ci kër gi buñ ko sikaree 1 heure de temps suñu paree dañuy def waxtaan dañuy def discours d'ouverture en français discours bi nag am na thème waaye dañuy bàyyi ba jour J bi nit ñi découvrir lan mooy thème bi bu ñu defee discours bi ba noppi dañuy def benn waxtaan ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah ba ku ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah nag mooy li ñu Cheikh Moussa jox ak Cheikh Moussa mooy lii ñu yóndi ak kuñ ko yóndi kon dañuy waxtaan ci li ñu Cheikh Moussa jox ñu waxtaan ci kan mooy Cheikh Moussa Cissé ñamee borom daal bu waxtaan bi noppee dina am benn maajal bi ñuy taxawal ci stade bi ngir jumaa ji nga xam ne moom la ñu nekk di tabax suñu kilifa Cheikh Aliou Cissé lancé liggéey bi mu nekk liggéey bi nga xam ne en cours la dina am maajal bi nga xam ne dañ fay taxaw ñu bëgg góor yàlla yëpp ku ci nekk génnee li ne si poche am ak yéenam def ko ci këll gi bu loolu noppee nag dañuy sikar ba fajar soxna yi ñooy ñëw ñu sikar pendant 1 heure de temps après góor yàlla yi sikar 5 heures ba 7 heures
7h bu jotee xalifa gi xatmu su boobaa ñu ñaanalante rek ba beneen jamono. li ci des rek mooy waajal waaw instant yi sax dañ ñoo fekk si maajal ñu nekk si maajal général bi nga xam ne ci bés bi la jëm kon góor yàlla yëpp nañ takku góor yàlla yëpp nañu waajal te surtout bu mu yem ci ñun góor yàlla ku mu mën a indi na ko indi. góor yàlla bu ci nekk lu mu dee war na mën a indi benn mbokkam wala indi benn xaritam wala benn waa classe am wala benn collègue am bés bu ñuy wonewu la bésu communication la bésu wone Cheikh Moussa la kon ni nga ko mën a gën a yaatalee rek nañ ko yaatalee noonu. waaw kon mot d'ordre bi loolu la képp ku mën a indi kenn ki nga xam ne bëgg na gis yàlla yi ñooy kan bëgg na gis melokaanu góor yàlla yi bëgg na gis góor yàlla yi lu ñuy dund lu mu doon kon ñu ngi lay woo ci bés képp ki nga xam ne yaa ngi dégg yàlla te xamoo lu ñu doon xamoo fu ñu bokk ñu ngi dégg ñu ngi wax ni dañuy xam yàlla dañuy àgg si yàlla dañuy gis yàlla te amaana loolu mu jaaxal la wala leeru la ñu ngi lay woo ci bés bi boo ñëwee di nga ci am lu la leer kon ñu ngi wax góor yàlla yëpp ñu takku ñu waajal ñu wane Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daara wax dëgg neex yàlla loolu may nu kon na ñëpp ñëw fu mu leen munti fekk ak lu ngeen munti jàpp nañ bàyyi lépp ñëw ci guddik Cheikh Moussa Cissé bi ca stade Marius Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu tey siyaar ñëpp man la sang Pa Cissé di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru wax dëgg na yàlla di siyaar tamit mbokk seen internet yi jàkkaarloo ak ñun xam naa lu ñu sànni sax lu ndaw la parce que pratiquement li ma dox yëpp bàyyi benn wax na ko donc dañuy fàttaliwaat jaam ñi rek bis bi ak jour ji waaw stade bu lay amee précisément stade Marius Ndiaye ku ko xamul wala kuy jógee sous région yi boo ñëwee ba boo maraîcher boo wàccee oto boo jël boo ko laajtee stade Demba Diop mu woon la ko ku dugg bi stade bi di nga gis stade Marius Ndiaye ñi nga Dakar aussi xam nañ ko te du ñàkk tamit numéro infoline bi dina figurer ci kanam vidéo bi bu ko defee kuy ñëw te gindeeku woo nga mën cee woote waaye surtout teel a ñëw moom ñu ngi koy bàyyi xel kenn ku ci nekk waaw parce que tamit yoolaa di surprise yoo xam ne sax xëy na mënee suñu wax fii mais bés ba lay leer ndax ki ñu àndal borom jamono la muy Cheikh Moussa te yii yëpp soog a feeñ ñi parce que borom Daaru moom liggéeyal na ko démb ab ba jot muy soog a feeñ ndax Cheikh Moussa bàyyi foon jumaa ji bàyyi foon guddi zikra bàyyi foon nangam waaye moom matam borom jamono ci boppam da ko liggéeyaloon démb avant mu fiy jógee waaye ab bay mat mu soog a feeñ bu dee feeñ nag foog mu tàggat ay jëm yoo xamante ne ñoom lay tàggat am fu leen jaar ba mu màcc ñoo ñëw mën ko déclencher mu soog ma ñu feeñ saa tan donc loolu laay baaloo xel mbokk taalibe yi bis topp tamit ñi woo parce que am ñoo xam ne ba léegi dañoo réeré Cheikh Moussa dal na ma barki démb maa ngi defar benn t-shirt bind si affiche Marius Ndiaye bi noonu teg son place benn cliente mi ngi ñëw ci mën na ma seede di imprimer daal di xool ba si saag daal ne kon yàlla di kon dañu am sëriñ kon kooku réeré na Cheikh Moussa ndax ku ne ma naan yàlla dañu am sëriñ kooku réeré na Cheikh Moussa ma nekk nag waajur bu góor ba sëñ Touba mooy wasalaam kon Cheikh Moussa taalibe Sëñ Touba bu wér la waaw ndax nee na Sëñ Touba tànk bu gaaloon trop waaye fu mu tegg tànkam teg ko fa dinaa ko fa teg mu ne ma Cheikh Moussa lépp la may wax maa ngi koy jëlee ci kerkeraadu ci Ahmadou Bamba ci laa ko ne xalifa murid yi toog ñi nga xamante ne mooy Sëñ Muntaxa bu mu duggee Touba toog ci xalifa gi premier sortie bu mu njëkk a def fu mu njëkk a dëgg tànkam daaru kër Mamadou Khourédia muy dëkk ñaam borom daaru te bu mu ñëwee dafa ne la mu doon wër gis naa ko fi te mooy islam yëkkati ay soñe teg ko fa kon tey mu naan sax jumaa ji ak yii ñi bëgg réaliser ci ndigalam la jugee kon ci ndigal Sëñ Tuubaa la jugee kon ci toog naan yàlla am nañu sëriñ kon kooku réeré na Cheikh Moussa moo tax mbokk jaam yi nga xam ne ñi ngi dégg yàlla yi di dégg waa ñaami borom daaru te xamuñu ko occasion la ci ñoom ñu teew ci bis bii dina leen permettre ñu xam kan mooy Cheikh Moussa dina leen permettre itamit ñu xam Cheikh Moussa lan la wootee ak fan la bokk loolu c'est important donc loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel kenn ku ci nekk donc xam naa ne fa la ñuy wàcc kàddu yi rek di ñaan yàlla may ñu fekki ak tal dina remercier yéen it opportunité bi ngeen ñu may donc di invité góor ak jigéen mag ak ndaw ñeenti maxaam yi woy mu sàq bàyyi wuñ ci kenn góor jigéen mag ak ndaw na ñëpp teew ci bis ba di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu